sen doon wax leg sank ci aza waaw la nga xamne mo ci nek president Serigne Ndiaye wax nako ci radio Mati aza 5013 la bu fekkone def nañ ay mat la bayyi boy teud fa forcément ci tv il faut mu outal boy fuñu dekk li Serigne Ndiaye wax nako benen problème bi amna ndaw suko wax leg moy xalé yi buñu démé aza di file sen papier pour asylum parce que man amna boy yu ma ci waxal dañ leen di charger $50 pour membership bi ba paré né le kayit yi ñi lay défaral mu ngi lay coûter $2,500 waaw lolu amul dara lu ko gëna metti ci ko xamné mi ngi sogo ñew waaw té li nga xamné mo nekk dans cette affaire recognition bi nga xamné DOJ moko jox aza fédéral bi daf né la bu féké nit ki dafa ñew amul liggéey té xalé ñu ci bëri amuñu liggéey à partir de ce moment da ngeen wara défaral kayji ci free li la loi bi wax wa mais tay gis nañ ni buñu démé aza ñom ñëp dañ leen di plafonner à $2,500 lolu du yoon lolu mom dramé interpellé wa mais pourquoi li grand sen wax légui am importance xalé yi kenn fananul aza dañ wara ubi aza def fa ay mat la guddigu ñu fay fanan city bi mëna ñëw intervenir parce que 5013 la waaw soleil bobu xawna fd waaw ma la soleil de waaw ci bon soleil waaw lu waji doon wax non ci affaire association mom deug la mom waaw moy manam bo bëgg dug ki ci association bi waaw 2500 lañ lay laaj li ñi tax da lool bari waaw lolu mom 2500 la waaw 2500 lolu bari 2500 waaw lolu bu bari na manam 500 ngay ñëk joxe 500 pour lan la 500 mom moy commencé caisse bi ah ñom dañuy yoré dañuy yoré sa caisse xara wuti la wutal avocat yoyu non moy boy bëgg dem duggal asylum bi ak yoyu ah ok bo bëgg duggal asylum bi mom lañ lay laaj do légui après bo bu 2000 mom pour ki bi la pour bokine bu guéné mom koy fay ndank ah ok 50 yi mom pour membre ci ci bi ñox la pour carte membre waaw ko bokku ci association bi dal waaw $50 waaw alors am nga déjà lolu mom man xawma ci ka bi lolu mom amna man li ma téré dugg man ci association lolu parce que bi mo fi ñëwé premier jour bi da dem né damay dem inscrire ci association mais ni nit ki waxe ki ma dalal ni mi wax ak man dama né ki sama xaliss rek sama $30 yi may fay kat moko ité waye du mu dalal ma en tant que membre amal ma jëriñ motax ba légui inscrire ok lolu man rek mako wax amna lu bari ñuma fa yob ñuma fa yob lolu lañuy kat fani la fa ñoo mako moy xaliss nga né fani la fa rek dem ñu wax ma lolu alor mom manam nak ki mom working permit be ki mom social bi mom wax lañ ne dal mom manam yoy mom bu guéné mom ngay commencé defay way 500 mom dang koy joxé ok d'accord bon xamna né diñuy def rek moy ginaaw fi lañ ko waxé war ngeen téré dal gëttu ngeen lacc ba xam ba xam inshallah wala c'est ça dogo ñew mom pour lool mom day metti ci mom trop wa day metti wa loolu mom deug la bon donc fi xamna né nga lacc ko $500 mom wa bari dana day war lool wa dana day war dana day war donc légui le président Dramé nga na jappalé nit ñi rek voilà je ferai tout pour que ñu décrocher le président Dramé inshallah buñ fi ay baye ba dimanche mu ñew fi ci radio Modou International pour ñu interroger waxtan ak mom mu leralal nit ñi ginaaw fi lañ ko waxe ñu xaar ko ba mu ñew jox ñu ay explication d'accord in ñom sa am nañu émission mardi mais il sera toujours interpellé fi ci radio Modou International ndax fi li ko gaay interpellé bon ma jël benen auditeur allo wa alay salam alaykum wa alaykum salam mais alay gaay door gaay doon ñu dañ leen wara wër nañ ko accé tour yi nañ joxe tour gaay yi def jaadu na de waaw d'accord nak yow de nañ joxe ba manam sénégalais dañ nepp nepp lo xam lu dafa jëb ba sama rang bi ëpp nañ joxe tour yi waaw vraiment ah wa man la madame ndiaye madame ndiaye ñu ngi lay ziar wa dama don oté rek di jaajeufal señ bi imam ngi lay dégg wa ci action bobu waxa wa amon tamit luma don dénoncer touti ci association bi waaw man hébergé na ñaari xalé yo xamné xawma leen sama nek la genn jox leen ko wallahi al azim jërëjëf ci action xalé yi dama ci joye
ya joy ba sama wat jeppima lissa la gëni jabon wallahi al adim dama xam tumu ranké dama xam li ci tumu ranké wallahi so ñom évergé dans l'air ma ngi len di dundal ma ngi len di jëndal yéré amna ci ñoo nga xamné jox na len ñu jënd ay vélo té gisuma len xawma len amna ci ñoo xamné jox na len ñu né dañuy business xawma len téléphone rek lay wax ak ñoom lendissal wallahi l'adji légui kenn ki dama ko jox $800 pour mu dem ci association ba pour ñu défaral ko comment dire ay asylum bi nañ ak work permit légui bi nga xamé né défaral nañ ko ko ba paré ñu nako bala ngay sign il faut nga joxe $100 comme membership xawma ah bon waaw vraiment tamit na ko am li way kat bi nan ko amul toubay jo sol amna lo meunul nañ waxal te deug lol waruñu ko tiaj xala yi amuñu ko amuñu ko waaw lolou jaadul c'est que dogo ñew lolou lolou ah dooro ñew yow bo lekke dañ la ko jox bo solé yéré wala dal dañ la ko jënd ñu di la laaj ay $50 xawma $100 ko ko du sal jënd carte membre deug la deug la lolou nañ ci interpréter président dramé effectivement pour mëna gëna jappalé xalé ñu gëna ñëw lolou sax day tax ñu gëna bokk man dama né dès demain dina fa dem lijeenté lolou ndax dafa am ben xaritam bu ko North Carolina né ko dakoy outal liggéey mané ko won suba dina ka deugal bié mu dét mais bimu ñëwé wax ma lolou né ma lolou lañ ko wax ci association dama né li jaadul tamit vraiment jaadul c'est pas le bon moment vraiment c'est pas le moment donc xamna ne rek lolou président Dramé est interpellé pour que mo expliquer lolou ou bien bu fekké né yeguko peut-être mu bolé ko ci programme am wax né par exemple situation exceptionnelle solution exceptionnelle exactly non c'est ça d'accord jere jeuf madame Diaye jere jeuf madame Diaye jere jeuf allô Alain waaw koku sen la Alain ki moy vrai sénégalais ki vom lu mo soxlo ci aduna yalla nako yalla maye amin vrai sénégalais wala vrai julit vrai sénégalais non mais xam nga rek julit mom dafa général sénégalais li nako yalla jog mu def lo dimbali ay nit ngi def ngir yalla yonent bi motax mo préciser sénégalais ndax sénégalais yeb dinañ def buñu gisse buñu jubon buñu amone di ci melni mom waaw kenn do am problème fi bon kan vrai sénégalais ba ngi dugu doy war modo man fa sénégalais ñu nek ay million ana association bu ngi jarign la fi am ah association bu ngi am yu dox limuy dox ci walam dem li moko waron def ah am association bu atuno li di mene ñu nañ fay fanan waaw ak kenn dama fanan lu tax ñukay tik kenn dama fanan ya mo gëna xam lu association kenn dama fanan non lool xawmu ci dañ kay tik dis na na dal nañ fa yobuy lek yu fay kan do fanal mel ala ma ngi dekk ci ko association leer nañ la lay wax nga dekk waaw yenn fa c'est vrai fa ñuy yenn way kan do fanal le problème bi moy fa ñuy fanal yenn bi du problème mais ñu bu fa ñuy fanal moy problème ok bu ñu organiser woon lu bari ci mel lu mel ni comme yenen dekk yi ñu ngi koy def pour seen citoyen ñu war nañ ko mëna def bon nak ci do l'occasion bu boba dinañ interpréter dramé pour xol mom ñom ban action la actuellement association bi boko waxe dana lañ fa lañuy yend ñu jox leen café fa la yew wa balma de ale wa vas-y wa drame bu gatt waaw ñewna fi ci suma kër ñewna fi ñewati fi andi na fi légo lég dana fi ñew dawal auto andi fi fukki kessi ndox légo lég mu andi fi ay mburu waaw legoleg mo andi fi ay courant sa duma la nebbu yalla dong tax man diko wax moy drame ñew na fi ay yoon yo xamne ci jakka ji lamay fekk ñuy julli buñ selmale mu ne dama andi lon goné leer wala dama andi lon goné ndek courant sa man d'accord la c'est bien imprisé lors de la moi man ni ma waxe lolu li tax ma diko je parle pas de d'acte individuel mais de association bi ci bopom war lañ mëna def lu ëpp li OK lolu lay fofu lay waxe d'accord c'est war lañ mëna def lu ëpp li ñom ñoo su wara taxaw ba li pour situation bi parce que situation bi tout jéxul légui day continuer chaque jour ni ñangi ñew
Okay.